mbokki téléspectateurs yi topp ci RTS 1 nii nañ leen ci xalaat bi ñu am muy toppaatu royaume du Waalo moo ñu indi fii ci Dagana di capitale administrative bu Waalo moo tax tey jii ñu ñëw fi war a dundat ak yéen nan la Waalo sampo nan la Waalo taxawee nan la Waalo doxe ak Waalo nan la ëmb waaye nag ku ni Waalo tudd doomu Waalo te buñ ne doomu Waalo am na kenn ku suñu xarit la suñu soppe la bëgg lool réew mi bëgg lool histoire ñu ko wax Amadou Diaw Baxaw Amadou Diaw Baxaw la ñuy seet moom mi nga xamante ni xelam màcc na ci waxtaan wi mu waxtaan ak ñun ci lépp lu nga xamante moo jëm ci Waalo Amadou Diaw nuyu naa la. maa lay ziar bu baax di la nuyu di la wax bismillah Waalo. jërëjëf Amadou Diaw Baxaw bu ñu nee Waalo tudd la ndax Baxaw rek ak jëw jën am na lu mu tekki ci biir Waalo Amadou Diaw Baxaw yàlla may la nga gëstu lu bëree bëri yàlla yokk sa fan te bàyyi la ak sa xel ndax yaa ngi nampatal réew mi ñu bëggoon xam nag Waalo lan moom mooy kiir laayam Waalo lan moo ko différencier ak yeneen yi nga xam ci ay royaume waaw kon nag Abdoumane maa ngi lay félicité di kontaan lool ci ni RTS joxe nu opportunité ñu mën waxtaan ci Waalo ndax professeur Cheikh Anta Diop moo doon wax ni réew bu nekk dafa war a am conscience historique réew ñi ngi koy tabax bu nit ñi xamee fan la ñu jóge xam fu ñu toll xam fu ñu jëm kon nag lii ngay def yaa ngi koy def RTS di ko def di renforcer conscience historique bu Sénégal yi Waalo nag dañ lay wax ne la tey la Waalo aay waaye réew la woon tey la Waalo aay waaye réew la woon Waalo nag mooy ndeyu réew wolof yëpp fii ci Waalo la wolof yi seen bopp njëkk créé état fii la Waalo la wolof yi indi seen aada indi seen làkk indi seen lépp soogam nag tas ci diggante Jolof Kajoor Siin Saalum ak même ci Lébu gi lépp fii la jóge kon nag bu ngeen ñëwee fii di ñuy waxtaan ci mbirum Waalo dafa ciy kontaan lool far nag tey nga ñëw gaal gu ñuy wax Boel Mogdaat nga xam ni dafa symbolique lool ci Waalo far ñëw juste di fi accosté Waalo nag ci boppam dafa nekk réew ma nga xam ne mi ngi tolloog delta fleuve Sénégal et na ngeen xam ne nag civilisation wu peuple yëpp seen civilisation mi ngi daan am ci delta ak fu ndox am gis nga civilisation ba nga xam ne moo gën yàgg gën taar gën am taarix ci àdduna mu di civilisation pharaonique mi ngi am ci delta fleuve Nil nga dem ci civilisation mésopotamienne yaa ngi koy fekk ci diggante Tigre ak l'Euphrate nga dem civilisation russe ñu wax la Volga nga dem civilisation française ñu wax la Seine la Loire Rhône nga wax civilisation anglaise ñu la Tamise civilisation nag sénégalaise ak aada wolof yi yaa ngi koy fekk ci fii ci dex ga nga xam ne ñu bari ñu koy woowee Sénégal mais jukk la tuddee jukk gis nga turu jukk bii mooy tur bi ñuy wax fleuve Sénégal tur wi ñu ngi jógee ci tubaab yi bu ñu ñëwee fekk fi ay naar yu tudde Zenaga ñu tuddee ko Sénégal mais ñun wolof yi jukk lu ngi koy tuddee gis nga wolof yi fi jóge sax ajoor yi ba léegi seen dëkk amul dex mais bu ñuy dem ci dex gi ci teen bi du ñuy wax maa ngi dem jukki donc moo jukk moo la ba nga xam ni fii la jóge jukk la dex gi tudde et jukk nag day jóge Guinée dex gi day jóge Guinée ca Falémé jóge Bafing jóge Bakoy di daw nag jëm Ndar ci bël ba mooy am lu suuf mais bu ñëwee ba Dagana fii ngi toll dex gi ci boppam day tayel daw bi commencé nag law nekk ay méandre commencé def ay défluent commencé nag nekk Waalo di wal foofu muy walee diggante Dagana jusqu'à Saint-Louis 120 kilomètres foofu yëpp day wal boo ñëwee ba Dagana avant nga ñëw Dagana fii am na fi benn law bu nekk Sokam ak law bu tuddee Xoomaak
day jàll dugg Mauritanie dem ci benn lac bu ñuy wax lac Kayar wala lac Rikis foofu la Sëñ Touba nekkoon nga dem ba Richard Toll am naa tam beneen law bu ñuy wax Taway mooy jàll dem lac de Guiers nga dem ba wetu Ndar daa nga fa gis ay yeneen dox yu ñuy wax Gorom Lamsar donc daal ci misaal mooy que doomu aadama il faut que mu am fu am ndox mu mën fa naan mën fa bay mën fa wëgg ay bàyyi moom pour créer civilisation donc état wolof ñu ngi ko créer fii conditions yëpp ñoo réunir woon pour wolof yi mën fi defar état kooku nag mooy Boyel Mag daara nga noonu. ni Kayoor amee institution am Damel Saalum am Buur Saalum Siin am Buur Siin Bawol am Teeñ ba Waalo am Barak am aussi ñoo nga xamante ni ñoo ànd ak Barak bi ak koo xamante ni aussi mooy jigéen am fa doole lool. xam nga Waalo ci boppam institution wolof yëpp mu di Damel di Teeñ di Buur ba yëpp institution yëpp fii luñ ko defaree donc institution yi fii luñ ko njëkk a créé fii la wolof yi njëkk a seete nan la ñuy fale nan la ñuy joxe baat yan baat la nit am Waalo nag ci boppam moom mag ci réew wolof yëpp ndax nen la Njaajaan Njaay ci boppam fii la soqe ko Njaajaan Njaay jóge Waalo dem Jolof créé fa Jolof nekk fa Buur ba Jolof ci boppam foofu la Damel fàqe ko donc lu jóge Waalo jaar Jolof dem nekk Kajoor donc fii la jóge donc institution yëpp fii la jóge Waalo nag dafa am ñetti spécificité mooy benn mooy que aada wolof làkk wolof ak état wolof ak institution yëpp fii la am institution yi nag mooy que Barak bi ci boppam moom daan fal mais amoon na benn assemblée bu ko daan fal ñu koy wooyee Sep ak Bawol waaw Barak bi ci boppam amul woon tous les pouvoirs absolus suuf seetam mënu ko woon aliéné moom ci boppam mënu def déclaration de guerre réew mi itam amoon na ay kàngam xam naa bu demee Ross Béthio danaa la woon kàngam Béthio fu mu dëkk beneen bi itam suuf si amoon na ñu ngi ko dénkoon mooy jawdi mooy sama famille ñoom ñoo doon gérer suuf si ak ndox mi fii ngay nappee fii ngay def traversée ay consort donc amoon na institution yëpp danaa la wax ni sax demoon na am principe déconcentration ak décentralisation amoon na principe droit de grâce Barak bi ci boppam ak woon day condamné nit mais Sep ak Bawol moo am droit de grâce donc institution yëpp war nañu fab xale yi jàngal leen ko ci droit constitutionnel ba ñu xam ne ñun amoon nañu droit constitutionnel avant tubaab bi te loolu am na solo lool pour xale yi xam ko ndax ñu bari xamuñu ñu woon on avait un état organisé boobu nag moom moo mujj dem Kajoor jawdin bi ci Waalo moom la Kajoor di wax jawrin donc ñoom ñëpp fi lu recopier waaw jawrin mbul gàllo et consort wala jawrin sëriñ beeg ñoom seen donc fii la wolof organisé yëpp kooku mooy premier la nga xam ni moom lu mën xam ci Waalo mais Waalo am na leneen mooy que réew wolof yëpp buur bi ci boppam daawoon na nekk góor mais amoon na parité ndax ñun suñu système politique dafa daan nekk dual day am nguuru góor gi ak nguuru jigéen gi day am donc Damel bi mais day am Linguère day am Barak bi day am Linguère mais Waalo dañu dem ba jamono nguuru Linguère bi dem ba ëpp doole nguuru Barak bi fii rek ci Sénégal bi la am ay jigéen ya nga xam ni ñoo yilif réew mi mu di Linguère Fatim Yamar Kouraay Linguère Ndate ak Linguère Njëmbat dem nañu ba ñoom ñoo amee woon baatu dëkk bi ñoo doon signanteeg tubaab yi ñoo doon def traité yi ñoo amee woon baat bi yëpp donc jamono yu ñu amee seen jamono dem na bu ñoo ëppoon doole Barak bi donc fii lu ci am solo mooy que fii la jigéen ci Sénégal bi nekk chef d'État te loolu daal na ko woon ndax daal na woon lettre Ndate Yàlla yi daal la wax correspondance Ndate Yàlla ak Faidherbe beneen beetam fii troisième caractéristique colonisation française en Afrique noire Waalo lu njëkk fii Saint-Louis ba ngay dem Angola fii ci Waalo la tubaab yi njëkk dugg ci réew mi nangu ndax fii ci Waalo la tubaab yi ñëw en 1858 xeex ak Ndate Yàlla nangu réew mi en 1857 Kajoor ci boppam 30 ans après Jolof 40 ans après donc Waalo ci boppam coloniser nu leen 40 ans avant ñuy coloniser yeneen réew yi et beneen beetam fii la tubaab yi njëkk def seen essai yëpp fii la tubaab yi njëkkee wut tool di fi béy fii la tubaab yi njëkk génne école des otages fii la tubaab yi njëkk def corps des tirailleurs donc lépp fii la ko tubaab yi defee loolu moo tax nag Atoumane daañu waxtaan ak yow ci mbirum Waalo yóbbu la ci pays Waalo yi yóbbu la ci sunu capitale religieuse Gaaya yóbbu la ci sunu capitale historique Nder yóbbu la ci sunu capitale économique Richard Toll wan la point saillant wu histoire Waalo yëpp nga xam ni bu boobaa Sénégal yi daañu mën xam ni lii histoire Waalo la mais histoire Sénégal yëpp la. waaw tey la Waalo ay waaye réew la woon. ñenn ci ginnaaw def mel ne ñu ngi ci suñu digg ak Mauritanie ndax fële ngay seen mooy yef naa ni Mauritanie ba nag yaakaar naa ni réew mi ak ni ñu ko waxee démb ak tey Sénégal ak Mauritanie benn lañu
li leen wuutale mooy jox gi waaye peuple yi benn lañ ndax day dem ak a dikk. waaw bu ñu demee ba fële ci pont Rossé bi. fi ñu defee pont Rossé bi. nga xam ni foofu la barab bi doon jàlle. danaa la won ni ñun ak Sénégal même pont bu ñuy def fii wane na ñaari réew yi benn la fii dex gi rek moo ñu séparé boo jàllee nii tàndarma yéen ngay gis Mauritanie fii sous préfecture Mauritanie la mu tuddee Dagana Mauritanie naari di ko wax Jidril Morgan ñu koy wax Dagana Mauritanie mais benn peuple bi la wolof yu nekk fii ñoo nekk fële man samay mbokk yu nekk fii ñoo nekk am nationalité mauritanienne fële donc benn peuple neex na lool mbokki téléspectateurs yi yaakaar naa ne léegi bunt bii ubbi nañ ko dañ ci xuus nag bu baax a baax a baax ànd ak jëwjin ñu xool lan la réew mi nekkee nee na yow waalo réew la woon tey la ay wàll réew la woon danañ xam lan la tax waalo nekkoon dem réew. Jawdin yaakaar naa ne bi ñu jógee Dagana ñu ngi biir Richard Toll Richard Toll nag am na lu mu tekki lool ci histoire Waalo waaw ci histoire Sénégal ndaxte yaakaar naa ne tubaab bi fii lay defee mise en valeur mooy réew boo ko jëlee da nga war a am assurer sa sécurité alimentaire da nga war a assurer sa gannaaw te yaakaar naa ne loolu pour mu am ci réewum jàmbur di nga waxtaan ak ñàkk moom ba jubóo am na traité bu ñuy wax le traité de Ndiaw yaakaar naa la loolu dox na ci diggante kenn ci gouverneur yooyu ak ki fi nekkoon barak waaye Jawdin loolu nu mu demee. waaw xam nga jóge nga Dagana mu nekk capitale administrative du Waalo ñëw nag ci capitale économique bi Waalo ci boppam koom-koom bi ngeen di gis ci Richard Toll yàgg na am na lépp ñaari téeméer donc du léegi rek tubaab bi seen bopp bu ñu demee ba abolir esclavage du ñu ñëw ni du ñu ñëw fii wut fi suuf di fi bay fi la nga xam ne nag amul seen dëkk bu di comme ay gattax bay fi lu mel ne indigo ci la nag colonel Chimals ñëw signé traité bu ñuy wax traité de Ndiaw benn quartier la bu nekk fii ci wetu Richard Toll le 8 mai 1819 moom ak Brak Amar Fatim Borso Jawdin Madiaw Xoor Jogomaay Njaag Adam Kilaar Jaw ak yeneen kilifa Waalo yëpp traité bi nag dafa amoon ay clause yi moo doon ñu tabax benn fort Dagana beneen clause bi moo doon fii ci wetu dexu tawe gi ak fii ñu nekk ñu fab ci suuf si yëpp luye ko tubaab yi 11 515 francs par an lu ngi leen ko lee woon par at pour tubaab yi mën fee bay ñëw fi bay tubaab yi nag ni buñ fi bayee il faut que ñu wut ay tata ay fort ya xam ne dana yéeg suñu tool et Chimals yàggu fi mais beneen gouverneur nag moo ko remplacé gouverneur bu ñuy wax Jean-Jacques François ñu koy wax Baron Roger Jean-Jacques François Baron Roger boobu nag dafa am lu rëy lu mu def Waalo lu rëy lu mu def Sénégal mooy que bu mu fi ñëwee dafa dem indaale ay techniciens ay ingénieurs ñetti ingénieurs nag yu am solo ñu ko leen di wax Morenas Perrotet ak surtout Claude Richard. Claude Richard bi nga xam ne di nga koy gis ci photom nii. am nañu sax photom Claude Richard boobu nag moo ñëwoon njëkk fi def jardin d'essai. yéen fii ngeen nekk moo njëkk nekk jardin d'essai botanique ci Sénégal. est-ce que fii lu ñu essayé gerte. fii lu ñu essayé huitaine. fii lu ñu essayé sésame. fii lu ñu essayé xeme. lépp du ko fi doon essayé pour après tas ko ci réew mi léegi nag tubaab ba nga xam ni Claude Richard moo doon ingénieur bi. Baron Roger ni ko essayé ma affaire yi. bu ko daan essayé waalo yi dëkk yi ndombo dëkk yi njaw dëkk yi xumma di wax toolu Richard tubaab bi moom mën na wax toolu Richard fab Richard def ci tool mu teg Richard Toll noonu la dëkk bi soso donc dëkk bi mi ngi soso ci jamono yooyu mais Baron Roger nag am na leen lu am solo ci moom lu mu def mooy que Baron Roger dafa nekkoon ci philosophie des Lumières philanthrope la woon waaw tubaab la woon ba nga xam ni ku bëggoon nit ku ñuul bu mu ñëwee fii dafa takk jabar ci ñun takk doomu Jogomaay Njaak Adam Kilaar Jaw Yaasin Yërëm Jaw Jogomaay Njaak Adam Kilaar Jaw boobu sax mooy maamu soxna Fat Ba Amet mu teewoon Jogomaay Njaak Adam Kilaar Jaw may ko doomam Yaasin Yërëm Jaw mu ñëw nag tabaxal ko taax ñi ngeen di gis château bii muy gis ñu koy wax Foli ndax Foli ci tubaab ci jamono boobu mooy nga dem ba ci got ci àll bu lëndëm kurus nga tabax fa château tubaab yi Foli li ko doon tax mu tabaxal jabaram boobu Yaasin Yërëm Jaw château bi mooy château Baron Roger bi bu fi ñëwee nag waaw
ah damaa bëgg rek après boo paree ñu seet ñu waaw am na solo loolu ñu woon leen château bi. waaw et puis gën leen expliquer yu waaw bari parce ci biir que château bi. li nga ci wax dafa am solo ndax ñaari téeméer ak ñaar château bi am na ko ren ci ren mu nekk loo xamante ni donc monument historique la bu ñu war a préserver bu ñu war a denc yaxanal ko ndax ëllëg xale yi xam bu baax ni réew mi am nañu histoire te lii suñu histoire la. 1822 ñu ko tabax 2022 mu di ñaari téeméer ak ren bâtiment bu mel nii ren am ñaari téeméer ak ren il faut que ñun ñu yëgal ko Sénégal yëpp jóg balaa bâtiment bi daal xool ngeen ni garab yëpp yaa ngi fi sax ba bâtiment bi kenn mënta ko gis bâtiment bu am nag ñaari téeméeri at ci Sénégal bariwul et waxuma sax bâtiment bi mais lu leen wër fii am na fi ay huitaine ya nga xam ne ñi ngi ko saxal noonu fii bu ñu nekk ay huitaine sauvage huitaine yooyu ñoom ñu ngi indi woon fii yàgg na ci jardin d'essai bi donc zone bi yëpp jardin d'essai la donc fii dafa war a nekk musée botanique ba pare nekk musée du Waalo ci bâtiment bi loolu nag après daañu ci waxtaan ak yéen pour wax leen appel bu ñu ciy lancé mais lu ci am solo rek mooy que taax mi ci boppam mu di bâtiment bi waaw yàgg na fi Baron Roger nag bu mu tabaxee bâtiment bi ci boppam dafa indi soxnaam mais Baron Roger dafa am lenn lu mu def mooy que dafa jàng wolof ba xam wolof nee nañu première document grammaire wolof Baron Roger moo ko bind mi ngi fi beneen bi léebu wolof yëpp Baron Roger moo ko bind beneen beetam mu def benn traité de sociologie sur notice sur les noirs du Sénégal tekki nag Baron Roger surtout bind na benn livre roman bu ñuy wax Clédor Diagne mi ngi dëkk fii Njànge dafa nekkoon benn gardien mais Clédor Diagne dafa jotoon dem ñu jàpp ko esclavage mu dem Antilles maître am delloosi ko Sénégal mu ñëw Baron Roger jël ko def ko gardien Clédor nettali ko histoire am yëpp mu nekk roman bu am solo ba nga xam ne Sénégal yi bari war nañu ko xam et bâtiment bi nag mi ngi nii nekk en ruine Baron Roger nag wax naa la fàtt naa la wax ni la bu mu amee jabar Yacine Yirim Diaw am na ci benn doom bu ñuy wax Marie Roger boo demee ndombo gi yëpp ay Marie Waar ak Marie Diop ak Marie Yàgg ak yëpp sëtu jooju la Marie Roger boobu nag am na sët am na njaboot ba am na sax sët bu nekkoon ministre temps yi passé waaw nga xam ni Baron Roger mooy maam donc Marie Roger bari na ay sët yu kii ci Sénégal mais léegi nag dina ñuul waaw ñuul sant Mbodj sant Diaw sant Diop mais Baron Roger mooy seen maam jërëjëf voilà loolu tam am na ci solo Baron Roger nag lu ci am solo loolu dëgg mooy philanthropie moom sax boppam moo tabax église Saint-Louis bëggoon noir yi vraiment def témoignage yi donc vraiment Baron Roger bind yooyu mu bind ci wolof yi seen grammaire ak ñoom seen war nañu fexe xoolal livre bi Sénégal yu bari xam ko waaw loolu tam am na solo mais li ci ëpp solo mooy que nag gis nga histoire Baron Roger bii ak traité de Ndiaw bii moo nar indi traité de wallaay ndax bu ñu signé traité bi la naar yi ci seen boppam nag ci lu mu mere ak Fuuta ci lu tax Waalo di bàyyi nasaraan yi dugg ci réew mi donc Baron Roger ak traité Nder leen boole te beneen bi nag ba xam ne moo ci am solo mooy que bâtiment bi yéen a ko gis barewul ci Sénégal bâtiment bu am ñaari téeméer bâtiment bi ñun Waalo ci boppam bu ñu bëggoon ak partenariat public privé fexe ba entreprise yi nga xam ne ñu ngi ñëw fii ci département bi mu di Seni India nga xam ni dafay def 60 000 tonnes pomme de terre lu mel ne compagnie sucrière sénégalaise ñëw réhabilité bâtiment bi def ko musée du Waalo bu ñu ko defee musée du Waalo ba pare nag bi def ko musée botanique ñoo ko ministère de l' agriculture ñun ñu war reprendre jardin d'essai ensuite nag mu am ay réceptifs yu nekk fii mais tubaab bi ñëw mu nekk musée de découverte loolu dafa am solo ndaxte benn mooy fii dañ ko classé monument historique mu mel ni donc ministère de la culture direction du patrimoine national mooy seen liggéey buñ ko deful le conseil départemental de Dagana war na nekk na mission parce que culture ñoom lañ ko transféré yooyu yëpp nag bu ñu amul ñu dékk suñu loxo président de la République. mais man maay président commission culture conseil départemental comme yaay président conseil président kii ci seen warugar la ba parce que dafa bokk. ci seen compétence mais ñun am na lu mat ñaar fukki at. waaw bâtiment bi yàlla rek moo nuy suturaal ba daanoogul xoolal fépp su nag mu xappatiku mais bâtiment bu am ñaari téeméer ak ñu leen njëkk a wax sax mooy que mu am mesure d'urgence ya nga xam ni fondation yi dañ koy renforcer en attendant ñu gis keneen beneen beetam nag fii dafa am ñett am na ay entreprise fi nekk mais am na coopération française ndax France ki boppam vallée bi yëpp mu di Dagana mu di Podor lépp la nga xam ne ay bâtiment ya nga xam ne France tabaxoon na ko moom ci coopération ñëw na jàppale suñu ba defaraat ko bu mu des bi ndax fort bu nekk Dagana France defaraat donc je lance un appel à travers la coopération française à travers un partenariat public-privé ñoom ñu ànd ak ministère de la culture ànd ak conseil départemental ñu ñëw
def ko musée botanique ba pare nag am na benn mbir boo xam ne ñu bari xamuñu ko mooy que ci royaume africain yëpp Waalo moo ci gën bare document yu nu bind ci moom ñun depuis ba buumi jëleen Njaay jaaree Waalo dem Portugal 1488 ba léegi ñu ngi ay documents yooyu ñun numériser ko fab ko def ko musée du Waalo en même temps aussi tam jardin d'essai mu defoon ñu fab ko reprendre ak ko fii nekk jardin d'essai mu nekk nag ay parc d'attraction Richard Toll ku fiy takk jabar wala kuy kenn nga ñëw fii ba pare nag mu nekk poumon vert donc même problème mu environnement sax am na ci solo ndax fii rek moom moo am garab léegi ci Richard Toll comme ça ñu fab ko def ko poumon vert Madiaw li nga wax am na solo te yaakaar ne sa plaidoyer bii Sénégal dina ko dégg waaye man dama naan toujours rek bu ñëpp tëlee ñu jiitu ki nga xamante ni moom la yàlla dénk tey ji réew mi muy président Macky Sall ndax du tax xam lu dara surtout lu jëm ci defaraat askan yi dimbali askan yi dugal doxal culture ba nit ñi bañ a ñàkk bañ a xam seen ndolo loolu mu ngi ko ciy woo man dinaa wax en tant que gardien du patrimoine ndax dama ni génération yii ma bokk muy génération actuelle bi ëllëg danañ fi jóge bàyyi xale yi leen dara waaye bu fekkente ni li fi nekkoon lépp faagaagal nañu ëllëg lu xale yi ci lan lañu teg seen tànk waaw ñu ngi fii ci Njëmboñ jaw din du ñuy wax ni démb tax ñu naan tey buñ ne démb tax ñu naan tey fii am na lu fi xalaat génn mu mel ne dina nekk ci diggante Sénégal ak Mauritanie loolu lan la ak nan la duggee ci histoire Waalo kon nag gis nga sa waay guru yaa ngi nii pomme bi fii la nar jëm gis nga nag boo jàllee fii rek romb dex gi rek yaa ngi fii benn marigot maar bu rëy moom nuy wax kii xaam mband voilà mband mooy fu ndox mi bari dugg donc pont bi bu jógee fii ci Njëmboñ day dem ci mbandu xam boobu nag moom ngay jàll pour dem Diourbel mu nekkoon yoon ba nga xam ne moom la barak bi daawoon mas jaar pour falo foofu lay faloo buñ ko faloo ba pare na mu jógee et am na ki solo nag mooy que dëkk yi nga xam ne yéen koy dégg ci Waalo muy ay Diourbel wala Njaaréem yooyu yëpp day wane ni peuple wala fii la jóge woon donc sur première capitale Waalo Diourbel la Diourbel boobu nag moom mu ngi nekk Diourbelu Kajoor bu ngi demee Gaaye daa ngi fi dëkk benn dëkk bu sos ke Gaaye bu tuddi Njaaréem daa ngi fi dégg Gorom daa ngi fi dégg Lamsaar daa ngi fi dégg Tileen donc daa nga gis ci toponymie yi que peuple wolof yëpp fii la cosaana woon ñëw fi sama ñëw donc guru yaa ngi nii commencé liggéey baa ngi nii ndax guru yaa ngi nii kon liggéey ba ngi doon kon daal yaakaar na ci ay fan am nañu chance daal fekke ko président Macky Sall ak président Gazouani ñoom ñaar ànd inauguré pont wu Ely Njëmbët Fall voilà loolu tam lu am solo lay nekk voilà waaw léegi daal jaw din yaakaar naa ni lii xam-xam bu wér la te lii koo gis xam ni wax dëgg yàlla peuple yi benn lañu donc histoire dafa am lu mu war a lënkale histoire dafa war a defar histoire dafa war a indi ndax li nga wax léegi te muy taarix bu am solo nit ñi daañu xam bu baax ni Sénégal yaatu woon na baraak amoon na solo lool ci li mu daan def te yaakaar naa ne fii lu bëri xew na fi ci dex gi ndax kii di woon soxna Linguère Njëmbët waaw wala dégg nga maam Ndikku Mbóoj ki nga xamante ni moom la ñaari càmmiñam ak jëkkëram doon xeex ci kaw ci problème ci diggante ci jël teelu ndomb ci jël teelu ndomb loolu lépp yaakaar naa ni day indiwaat taarixu Waalo bu baax loolu yëpp da lay wan rek jëla Linguère Njëmbët ci boppam Mohamed El Habib mi ngi ko takk Dagana le 18 juin 1833 nee nañu juróom benn fukki kilifa naar ak ñett ñoo ñëw ñaan si ko may na ko nag téeméeri gëléem téeméeri fas téeméeri jaam téeméeri xar lépp li téeméer moo tax nag suñu coopération Mauritanie yàgg na ndax fleuve bi Sénégal bi nga gis
amul ci àddina coopération bu gën rafet Sénégal ak Mauritanie seen fleuve bu nu bokk ànd ci kenn ku nekk jël sa wërsëg mais coopération boobu moo indi nag coopération bu mujj bi mooy mbirum gaz te gaz beeg pétrole bee tam ma nga feeñe ci waalo Sénégal ak waalo Mauritanie ndax mi ngi feeñee ci au large de Saint-Louis mais mi ngi feeñee itam ci au large de Ndiago ndax foofu waalo Mauritanie la ay wolof waalo ñoo fa dëkk donc waalo ci boppam gaz beeg pétrole bi mi ngi feeñ ci tefesam et Sénégal ak Mauritanie nag yàlla may leen xel ba ñoom ñaar ñu juboo réeroowuñ ca comme ñu ñàkk réeroo ci ndox mi moo tax coopération bi am donc gis nga gaz bi coopération dex gi coopération pomme bii nga gis ñu koy waaj tabax pomme boobu nga xam ne ñi ngi ñaan yàlla bu ñu ko tabaxee tudde ko Ely Njëmbat Fall pomme bee tam ñi ngi ñaan yàlla président Gazouani ak président Macky Sall yàlla may leen tal bu ñu ñëw fii inauguré ko bu boobaa nag maa ngi ñaan yàlla bu ñu koy inauguré ñu jaar fii ci teenu Njëmboñ bu boobaa ci teenu Njëmboñ nag ñu reyal leen ñetti mala yu bokk benn melo mu di ñetti bëy yu bokk benn melo tuural leen ñetti xar yu benn melo mu nekk tuur bu ndaw tuural bu rak bu daaw dem Jurbel yow din yaakaar naa ni dex gii di taxu Sénégal fu sori la jógee ba yegsi fii am na histoire ndaxte yaakaar naa ni fa mu jógee sori na lool ba yegsi fii looñ ci mën a wax ci wàllu ni mu jukkee ak ni mu dëkkee Sénégal ak li nga xamante ni moom mooy ay ramification waaw xam nga dex gi nag mu nga jóge Fouta Djallon nekk Falémé beneen affluent am nekk Bafing ak baa koy jógee Mali ñoom ñoo law yooyu ñoo dajalikoo nag ci boori xaay nekk benn dex googu nag yéen a koy woowee fleuve Sénégal mais ñun ci wolof yi jukk lu ñu koy wooyee jukk boobu nag mooy turu dex gii ba léegi sax wolof yi dem yi nekk Ajoor wolof yi dem yi nekk Bawol ba léegi bu ñuy dem ci teen dañuy wax maa ngi dem jukki wala damay jukki póot jukk mooy fu ndox mi nekk mooy dex gi nag bu ñëwee ba di wàcc day daw jógee penku jëm sowu jógee penku jëm bël ba Ndar embouchure bi di daw bu dawee nag ba ñëw ba wàcc jëw Dagana nag ci lay commencé def ay yër dex gi dootul am doole day wal loolu mooy indi waalo bu walee nag ci Dagana da ngay wal am ay law yu muy jaar comme Dagana dana am law bu muy jaar mu di xoomaak benn law la nga xam ni ci noor day am couleur rouille law boobu mooy dem ba Lac Rikise bu ñëwee ba Richard-Toll dex gi dafa am benn île bu koy bloqué ci wetu Richard-Toll bu ñuy wax île Bamba boobu mooy fexe ba ndox mi nag tuuru ci benn rivière bu ñuy wax Taway taa di wéy boobu nag mooy dem ba nekk Lac de Guiers dex gi nag continuer jëm Ndar mais bu continuer jëm Ndar nag ki lay ñàkk doole fu nekk dex gi yër ko ci lay yër nga am law yu ñuy wax gorom lam yu ñuy wax lamsaar lam yu ñuy wax bëdd lam yu ñuy wax yallakaar de ce fait day nekk delta donc fii ci Waalo fleuve Sénégal delta la nga xam ni Waalo ci boppam mënuloo def 10 kilomètres 20 kilomètres te dagguloo ndox donc mu nekk delta te delta du fleuve Sénégal nag mooy Waalo fii la ndox mi di wale day wal di tas donc fépp ndox la léegi nag bu demee ba Ndar nag foofu lay dekk ci embouchure bi île de Saint-Louis mu dem Ndar nag nekk ci bël ba mooy embouchure mais foofu yëpp Waalo bon nag mu ngoog yaakaar naa ni loolu xam-xam la loolu lu jar a indi la ndax xam sa dëkk dafa am solo xam sa bopp gën ko raw waaye li ñuy indi yëpp ci histoire Waalo wane ni Waalo réew mu yàgg la réew mu teraanga la réew mu histoire la réew mu daan bañ boppam la bañ ko noot bañ ku ko yab moo tax waa UCAB ni Waalo bëggul ku ko tooñ xam naa ni bëggoo ko la tooñ déedéet Waalo bëggul ko tooñ wala ku ko saagalee moom Waalo nag du tooñ nag mais du tooñ mais bëggul koo tooñ yaakaar naa ne nag dafa nekkoon benn peuple ba nga xam ne ci peuple wolof yëpp moom moo ci gënoon am nekkoon peuple frontalier xam nga ajoor yi seen bopp balaa ngay àgg ci ajoor yi da ngay jaar ci waalo yi wala jaar Jolof bi sax mu àgg ci ajoor yi mais waalo yi nag duñu frontière oon ak naar yi frontière oon ak tukulóor yi donc il fallait que ñu développer ay méthode de résistance balaa ñuy réer ndax ba peuple yooyu ay grand peuple luñu boo dëkkaale ñoom nag boo amul ay méthode de résistance da ngay nekk pël ndax Tekruur ñun ñëpp Tekruur lu nekkoon mais waa Tekruur génn wàll gi mu ngi nekk pël naar yee tam boo amulee ay méthode de résistance da ngay mujj nekk xartaani donc nag Waalo il fallait que ñu am ay méthode de résistance pour conserver nag seen culture wolof te loolu ils ont réussi à le conserver et ba léegi aada wolof yaakaar na ni amul fenn fu mu ëpp doole fu mu fii ci Waalo benn parti ngoog
danañ ko continuer. dem xuma parce que danañu dem xuma danañu dem Ndeer. voilà danañu dem Jaalowaali di nga ma wax Ross Béthio di nga ma wax Jaalowaali fay na Ndeer. dem lu waral voilà danañ dem Gaaya. foofu lépp yaakaar naa ni dina neex Sénégalais yi ñu xam bu baax a baax. dina am solo dina am solo ci histoire Waalo. jërë ngeen jëf waaw. Magana Birane Xuma nee ñu cosaanam soose la te mu ngi dëkk ci fu ñu naan Karang boo demee Kolda Tanaaf ca kaw diggante ma Gambie Guinée Bissau boobu Guinée Portugais lañ ko waaye léegi dañuy Guinée Bissau ci bu ñu mooy seen indépendance diggante boobu la Magana Birane dëkk foo la dëkk mais waajuram nag moom Birane Magana dafa daan dem comme ni Seydou Oumar Fouti Tall daan dem di tuubal ay nit te muy jógee foofu dafa jël soccu jox ko waajuram wu jigéen soccu rand ñii ni soccu la ñii ni bantu rand la bu ñu xamba ñaari boor xamba boor bi xanda boor bi waaye daal soccu bi daal moom la ñu gën a jàpp si dëgg-dëgg histoire su moo dem mu ne waajur mu jigéen maa ngi dem su ma demee soccu bii bu jebbee sama ñaan jóg na bu jebbiruwul nag sama ñaan jeex na yàlla suñu borom def mu jox socc mu samp ko di ko suuxat bay mu jebbi moom ne def na niseer di tuub la ay julit jóge na Niger dem na Guinée Conakry jóge Guinée Conakry ñëw fii ci Mali fay naan uul boo demee xuma am na xuma bu nekk ci uul ak guma ci dëkk waaye dem naa ba jege ko fii ma wax ci Kolda Tanaaf Chérif Yunus Aydara moo ma ko wax Chérif Yunus Aydara mu ngi dëkk fii naan Bangeera ci suufu Tanaaf ci faro yi toog naa fa parce que liggéey naa fa toog naa fa moom ma wax li diggante bu arab yi ci bu fa jigéen nag ki nga xam ne mooy Barak Tay Yaasin Woy dañu na fi indi ndax dañu fi moom bu mu jógee Niger dem Guinée Conakry ñëw Mali foofu dafa daan tuub am na ku mu gone ko Mali Barak Tay Yaasin Woy war a folu ñi ko bala ngay folu da ngay wër sëriñ bu la aar mu ne fan laa amee sëriñ bi ñu ne am na fu nekk ci Mali fi naan uul soo fa demee Serigne Magana Birane Xuma ma nga fa kooku li ko doon yóbbu si tuub la moo ko yóbboon foofu am na fa dëkk xumaa nga fa te mu demee gis Serigne bi waxtaan ak moom mu ni ko kon nag bu soobee yàlla na nga toog ñaari fan ñetti fan mu dugg xëlwut mu dugg xëlwut ñii ni ñetti fan ñii ni juróom-ñaari fan waaye loolu duggoon na ko xëlwut te mu génne mu ni ko dellu li ngay wut am nga ko mu ne ko man de danaa dellu waaye bu doon sama sago daal ma ànd ak yow ba fi ma war dal ñu talal goj ma dëkk ca kaw nga dëkk ci suuf mu ne comme noonu rek la mu ne ko waaw loolu nga bëgg danaa ko defal mu ngi am benn xaru mel na melo mën na doon bu xonk mën na doon bu ñuul waaye daa ñëw mel na melo xar bi ndumbe la tudd ndumbel ko tudd xar moom mooy seen yóbbal fu ñu yendu fanaan daañu ko rey fees ko dogal mu nag bu kenn dama yax bu xëyee bu fanaan bu bët set jóge Mali suñu war a dem mu ñaan ci sunu bor kattan sunu bor mu ñaan xar mi di ko topp si ñoom ki moo def di ñëw di yendu fanaan ba ak si fii ci Tungal ñu fanaan ba bët set mu xëy ñaan xar ma jógul mu ñaan xar ma jógul mu ni gars yi am na ko def li ma doon gàntal am na ku ko def waxoon naa bu kenn dama yàq waaye nag am na ko def te bu ñu ko toppatoo wax nañu tudd ku ko def ki waaye nag bëgguma ko wax ci wax ni ku ko def ki waaye ki ko def ci ñooñu àndoon ak ñoom ci la ko def
mu xëy ñaan jógul mu ne ko nag comme que nii la nag ah yóbbal bi jeex na ko amatul yóbbal ko doo dem nañ leen Ngalik fii muy fii Ngalik googu moo indi tundu Ngalik su ma ñëwee tooga foofu buur ba dëkk ca kaw yàllaay buur ñi ni buur ñu dëkk ca kaw moom mu dëkk ci suuf. Jawdin yaakaar naa ko ni ko sëñ Moustapha Xuma waxe jëmee ko ci histoire Magane Birane Xuma defe naa ne fii mooy tudd Ngalik te yaakaar naa ni Xuma gi ci boppam am na lu mu tekki woon ci histoire Waalo ndax buñ ne Waalo capital la mos na nekk Njurbel Njànge Ndeer Xuma tamit nekkoon na capital waaye yaakaar naa ni Jawdin Xuma yi ak Magane Birane yemuñu rek ci Waalo waaye law nañu ci biir Sénégal ndax Ngalik Waalo di nga ko fekk Ngalik ca biir Kayoor Xuma yi Waalo di nga ko fekk Xuma ca Saalum Xuma ca Kayoor loolu lépp yaakaar naa ni indi na ak mbokk ci li nga xamante ni moom la ñuy wax ni Sénégal ñëpp bokk lañu Jawdin ku tund Ngalik benn la lépp nag fii la doore ndax Magane Birane Xuma bu mu ñëwee fii ci tund bii ànd ak Boussara Diané ma jégel ànd ak man Cissé fii la Ngalige woon tund wee tam ñu xew tund Ngalik ba léegi tam Richard Toll ci boppam koo laaj dana la wax ni tund Ngalik tund wi nag nekk na ci léegi ci biir commune de Richard Toll jàkkaar na ko Xuma Magane Birane Xuma nag fii la jóge fa benn petax def ci ñaan yàlla petax bi wàcc ci benn dëkk bu nekk wetu dex gi fële après mu dem sanc fa nga tuddi ko Xuma donc Ngalik boo dégg ci réew mi mu di Mbaaxol mu di Kajoor Ngalik googu mi ngi jóge fii ci tund wii la naam daa nga dégg Ngalik de wante tund wa fii la Xuma goo dégg mu di Magane Birane Xuma tam fii la cosaanoo ndax Magane Birane Xuma yi bare na benn bi mooy Magane Birane Xuma ba nga xam ne maamu ñëpp la moom moo cosaanoo fii jur nag Souleymane Xuma jur Abdou Rokhaya Gadiaga Xuma Abdou Rokhaya Gaye Xuma nag moom moo dem am doom bu nekk Kajoor tuddewaat ko maamam ñu koy wax Magane Xureeja Jaxate Xuma Magane Xureeja Jaxate Xuma googu nag moom moo nekk Ngalik ca biir Kajoor moom mooy maamu Kajoor yëpp moom ci boppam mooy maamu Ablaye Wuli Bata Xuma moom ci boppam mooy maamu Aram Loo Kumba Caam ndax des fois dañuy wax ni Aram Loo Kumba Caam mais dañuy fàttali ne Aram Loo Kumba Caam Xureeja Xuma Kumba Caam yaayam Xureeja Xuma la tudd Ablaye Wuli Bata Xuma fii la cosaanoo boo gisee xalif général des Mourides tam mu di seen Muntaxa Mbàkke moom ci boppam maamam Xuma la sant Kajoor ga nga fay gis yëpp ak Waalo sëriñu làmb sëriñ ba nga xam ne moo daan ñaanal brak wala daawoon ñaanal dammel pour ñu dem xare Xuma lay sant Kajoor ci boppam dammel du dem xare mukk te xareem soldaaram Xuma wurul ko rëdd ko mais Xuma googu nag naam ma nga Kajoor am fa maanaa bokk ak Mbàkke bokk ak Silla bokk ak Jaane bokk ak ñëpp mais Xuma googu bu kenn fàtte ni ki tund wii ñu nekk la Xuma googu jóg te seen i mbokk yi ñu ngi fii seen mbokk yaa ngi fii ci Xuma famille baa ngi fii ba léegi ci Xuma. jërëjëf Jawdin yaakaar naa ne loolu leer na wane ne rek Sénégal gépp ay mbokk lañu nit ku ne war na def attention def ndànk ci koo gis rek jàppal ormal ndaxte boo xoolee bu baax cosaan li benn la moom nag loolu mooy wax rek un peuple un but une foi benn nation la ñu ñëpp a bokk nañu rafetal diggante yi rafetal ànd bi ndax ëllëg ñu bàyyi fi loo xamante ne wooy la pour génération yi ñëw. waaw xam nga nag nii tund Ngalik bi naam léegi tund Ngalik cité la. mais nag lieu de mémoire la. duñ ko war def lieu de mémoire pour famille Diané. pour famille Saare pour famille Xuma ñoom ci seen bopp des fois ñu ñëw fi wàccee fi kaaneel ñaanal Magane Birane Xuma et bu doon sonn sago nag route nationale ba nga xam ne da koy romb sénégalais bu fi romb gis fi benn affiche wala mu gis fi benn tête xaru mel ba nga xam ne ndumbe la tudde woon ñu ne xar mi ndumbe de fii la woon fii de mooy tund wa ñu fab benn flèche itam bind ko donc ñu ngi lancé appel commune de Richard Toll di lancé ministre de la culture ñoom ñu ñëw fexe ba quartier bu nekk bi Xuma Richard Toll boo ñëwee ba Richard Toll di génn Richard Toll nga am benn plaque bu rëy bind ci village traditionnel de Xuma ngay génn Richard Toll itam ñëw ba ci tund Ngalik ñu bindal la benn plaque bu rëy def ci benn tête de mouton benn melo ni la tund Ngalik lieu d'origine des Diané des Gadiaga des Xuma des Cissé et des Jigal ndax nag dañuy wax Xuma tund wi
du tundu ngalig rek xuma jaane ci la seen tund la jigal seen tund la sare seen tund la siise seen tund la ak gajaga seen tund la ñoom ñëpp fi ngaligoo xëy na nag xuma moo leen jiite woon doon seen sëriñ mais nag bu ñuy wax cosaan bi nun ci boole famille yooyu yëpp te famille yooyu yëpp ñoo jur mbaaxul ma daaneel nag di wax ni gis nga sëriñ Adi Touré maamam xuma sëriñ Abdoulahat ak sëñ Saliou maamam xuma sëñ Cheikh Ahmed Tidiane El Maktoum maamam xuma Alaaji Abdoul Aziz Sy Alaaji Malick Sy maamam xuma aram loo kumba caam xuréeji xuma donc réew mi yëpp seen maam xuma la kon nag xuma yàgg na ci réew mi jërëjëf sénégalais yi yaakaar ne loolu am na solo lii jëw din wax yaakaar naa ni dina tax kenn ku ne xoolaat sa bopp jekkalaat taxawaay yi te nag rafetal ànd bi ndax Sénégal ñoo ko moom benn bopp la ñu kenn mënu ko xar ñii ñooy mbokk ñu sant xuma cosaanoo fii ci tund wii di xuma di ay sët ci Magana Birane xuma nekk ay notable ci xuma bon nag ñëw xam seen bopp lañu xam li ñu doon ci réew mi te ñoom aussi nit ñu baax ñoo xamante ni lii ñuy def ñu ngi koy fonk bu baax a baax parce que nit ku ne day xam boppam te xam sa bopp mooy commencé xam sa cosaan di ko dundal dina tax lu bëree bëri dina ko jomb. waaw xam nga sëriñ yàgg na ci réew mi wante nag sëriñ naam nangam sëriñ naam xumma ko ko mag ci réew mi bëriwul. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi yaakaar naa ne tey maag Diawdine ànd nañu ak yéen ñu génnee leen tuuti ci Dagana indi ñëw Richard Toll bi ñu dikkee Richard Toll dem nañu ci folie bu Baron Roger dem nañu fi nga xamante ni foofu la Claude Richard njëkk a samp jardin d'essai ak Pont Rosa ak Pont Rosa bi nga xamante ni tey jii foofu la ñu war a def pont bi war a nekk diggante Sénégal ak Rosso waaw ñëw nañu fii tamit ci xuma ngalik wane histoire Magana Birane xuma yaakaar naa ni Diawdine loolu am na solo te wane na ni cosaanu Waalo dafa pluriel et divers parce que da ngay jóge ci Baron Roger dugg ci Magana Birane xuma jóge faa tam dem ci pont bu wax Ngëmboñ bi en même temps nag jot nañu waxtaan ci histoire Waalo yëpp yàlla suturaal nu tey nag bu ñu commencé suñu émission Boyel mag daal di dugg si biir Waalo. jërëjëf bon nag mu ngoog mbokk ci satére ñu ngi leen jox ndaje beneen yoon ci beneen plateau. Pour bëggum ndendem ni jóg leen